ndax ñi ngi woote beneen yàlla bu dul yow ñi ngi wax ni borom mbindee fi moo leen yónni ci yow. Firawna daal di dig leen nañ leen andi nee na biñ ñëwee ba agsi Firawna ni leen lumu nee na Muusaa ni ko inni rasulu rabbil alamin ni ko ndaw laa lu jóge ci borom mbindee fi muy nga yabal bani Israil jaamuloo gi nga leen di jaamuloo nga bàyyi ko te yabal leen ñu ànd ak man dellu Filistin ayit jëleen ci Xasan al Basri saa ak Haroon nañ agsi nee na biñ ñëwee Muusaa dafa ñaan ak ñaan gi mooy laa ilaha illa allahu alxakimu alkarim laa ilaha illa allahu alaliyu alazim subhaana rabbi alsamawati alsabci wal ardina alsabci wa ma fihinna wa ma baynahunna wa rabbul arshi alazim wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin اللهم أدرأ بك في نحره وأعوذ بك من شره وأستعيذ بك عليه فاكفنيه بما شئت نانا موسى بيم ñaan gi li newoon ci xolam ci tiitaange dafa wëlbatiku soppiku doon ak ñeme wax na ni naka noonu képp ku ñaan gi yàlla dana dalal sa tiitaange dana wuññi sa njàqare dana la woye falal sukuraatit nee na biñ ñëwee Muusa Firawna wax Muusa ni ko yoway kan mu ni ko ana rasulu rabbil alamin mu ni ko man maay ndawul borom mi ndefi Firawna settantal ko dal di koy xam ni ko ndax yaruñu la woon fii nga fi gone gu tuuti mooy alam nu rabbika fiina walidan wala bista fiina min umrika sinina wa faalta faalataka allati faalta wa anta min alkafirin nee mu ne ko ndax yaruñ la fii ngay gone gu tuuti am fii fi nun diir bu yàgg ay ati at ci sab dund def fi sa jëf jëng fi jëf daal di weddi sun diine ji ñu nekk nee na Muusaa ni ko ba ma koy def dama réeroon dama juumoon teyuma ko woon te xawma woon nit ni bu ma ko defee dinaa ci rey nit ndax du woon lu ma jublu bi ma leen ragale nag laa daw yàlla may ma ab àtte def ma bokk ci yonent yi nee na yar googu mu ko yar tax mu di ko ñax ci kawam nag Muusaa jubloo weddi loolu yi ni ko nag wa tilka nicmatun tamunnuha alayya an abadta bani Israil ni ko xéewal googu ngay wax ni xéewale nga ma ko waaye li nga ko weccee moo ko gën a rëy ndax jaamuloo gi ngay jaamuloo bani Israil te man di ci waa bani Israil laa bokk lu leen neex ma lu leen naqari ma bi nga ma fabee defal ma lu toll noonu ci xéewal fab samay mbokk def leen ay jaam buñ nattalee lii ak lee day mel ne li nga def du dara ci loolu ni ko samay mbokk nga jël def leen ay jaam di rey seen doom yu góor di leen def loo yu salte nee na Firawna ni ko lan mooy borom mbindeef yi alamin nee na Firawna ni ko wa maa rabbul alamin lan mooy borom mbindeef yi mu ni ko mooy borom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi bu fekkee am ngeen ay xel bu fekkee am ngeen kóolute nee na Firawna wax ñi ko war ni leen xanaa déggu leen li muy wax ngir bëgg a weddi Muusaa tax mu gestu mbooloo mi ko war ni leen xanaa déggu leen li mu wax Muusaa dolli ca ni ko mooy seen borom di borom seen baay yi leen jiitu woon nee na Firawna ne yéen di seen yonante bi ñu yónni ci yéen ab dof la lim ju wax mooy lii muy wax daal du waxi nit ko amum xel ndax ginnaaw mi ngi wax ni am ngeen benn yàlla budul man rek loolu ak
ndof laa ko mën a teg nee na Muusaa ne ko mooy boroom penku ak sowwu ak li nekk ci diggante bi bu fekkee am ngeen xel nee na Firawna daal di jóg nag tàng ni Muusaa boo fi wutee benn yàlla budul man rek dinaa la tëj nee na boo fi wutee benn yàlla budul man rek dinaa la boole ci ñi may tëj Muusaa ni ko xanaa dama laa indi lu tegtal bu leer boo xam da nga ci xamee sama dëggal xame ci ni li nga nekk du dëgg da nga ci xamee sama dëgg da nga ci xamee say neen ni ko Firawna ni ko andil bu fekkee li ngay wax dëgg la nee na Muusaa daal di sànni yat wi mu def jaan ubbi gémmiñam ba xaw a fees paleb Firawna sikkim maanaam ŋaamu suuf wi mu teg ko ci suuf wi ci kaw mu teg ko ci miiru pale bi ba ñu nekkoon ci bitti dëkk bi sax dañ doon seen boppub jaan ji mu dal di jëm ci Firawna ay nit ñépp daw tasaaroo nee na Firawna tiit waaye dafa doonoon ku dëgër wax nañu tiitaange jëm ci jële dem na ci duus ba ñeent fukki yoon ci bés bi te fekk lu jiitu loolu dañ daan wax ni Firawna du sëqat du ñandu boppam du metti lii di jot ci nit lii di dal nit ñi daal dara du ko ci jot wax nañ ni daana am ñeent fukki fan door a dem ci dus ba lu ëpp ci lim daan lekk it banaana lay doon ngir du am genn diisaay ba tax muy war a jóg nee na bokk na wér-gi-yaram googu ko yàlla mayoon moo ko yóbbu woon ci muy woote ak uluhiyya ndax gisul kenn ku mel ni moom ci nit ñi moo tax mu jàpp ni kon mooy yàlla waaye bés boobu yi jël na ci tiitaanga joj wax nañ ni am na ñeent fukki yoon bàggante na ko dus nee na Muusaa daal di jël yat wi mu defaat aw yat ba mu jëlee jàppee jaan ji mu defaat aw yat nee na mu génnee loxoom mu leer nañ di leer leri ba yor lu mel ni leerug jant bay xaw a fëkk bëti nit ñi mbooloo mi daldi ne kii de ab njabarkat la bu xam ak njabar bañ diisoo ci seen biir ana nuñ ci war a def ñu ni njabarkat bu xamuk njabar la goo xam ne day bu ngeen yeexee dana leen génnee seen suuf si kon nag war ngeen ci seet pexe loolu mooy waxaal mala min xawmi firawna inna hada la saahirun alimun yuridu an yuxrijakum min ardikum fa maasa taamurun ana lu ngeen ciy digle nee na ñu ne Firawna danga koy joxub dig mook mbokkam mi te yable ci dëkk yi ñu dajaleel la mbooleem njabarkat yi dañ la indil képp ko xamul njabar nee na ñu def ko dal di wut ab dël muy bés bu ñu war a daje ñoog Muusaa ngir notante ci fànn googu ndax dañoo jàpp nañu ne lim andi ak njabar la daan léegi kon danañ andi ñu ko dàq njabar bu fekkee daa mën a njabar rek dañuy yable ci dëkk yi war ñi dàqoon a njabar jamono boobu dajale leen ñu ni dël bis biñ leen soxla mooy yow mu ziina yow mu ziinati nag mooy bés bi gënoon a màgg ci ñoom nga xam ne ci lañ daan daje di ci def seenu feet ga gën a rëy ci ñoom ñu ne bés boobu lañ koy def ñëpp daje wax nañu ne biñ diisoo ci seen biir ba xam nu ñuy def
am na ñu joxe ndigal ci ni ñaari njabarkat lañ nañ leen rey waaye bi kooku joxe bi amee ku joxe ndigalu rey gi fekk Xasqiil mi ngi woon ci seen biir bokk ñi ñuy diisool ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah ndax de Xasqiil moom yi dox seen digganteeg rey googi léegi ñu daldi ni kon nañu wër ci dëkk yi indi njabarkat yi yépp bu fekkee daa mën a njabar rek mënta dàq njabarkat sun njabarkat yi ci dëkk yi ci kàddu yooyu dañ mujj dëppoo de daldi joxe randiwu ni mooy yawmu zina dajale ñi dàqoon a njabar ba ñépp daje woote nañ ci limub njabarkat ya fa daje woon Muqaatil nee na juróom-ñaar fukk ak ñaar lañ ci ay njabarkat ñaar ñi ci xibti yoon yi lañ bokk muy waa Misra di kilifay njabarkat yi juróom-ñaar fukk yépp bokk ci bani Israël Kulabi yu nee na juróom-ñaar fukki njabarkat lañ woon te bokk ca kilifa ya wax na ni ñaar ñi leen daan jàngal ak njabar nga xam ni ñoo leen jiite woon ci waa Ninwa lañ bokk Kaab moom yóbbu na mbooloom limum njabarkat yooyu ba ci fukki junni ak ñaar Suddi yu moom yóbbu na seenub lim ba ci fanweeri junni Akrama yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñaar fukki junni Muhammad ibnul Munkadir yóbbu na seenub lim ba ci juróom-ñett fukki junni waaye li dajale wax jooju jëpp nga xam ne mooy wax ji gën a digg doomu mooy Firawna dafa dajale njabarkat yooyu ñu doon juróom-ñaar fukki junni mu tànn ci ñoom juróom-ñaari junni ñooñ kenn gënu leen a muus ci ak njabar juróom-ñaari junni ñooñu mu tànn ci juróom-ñaar téeméer yooyu mu tànn ci juróom-ñaar fukk ci ña ca gën a xam ak njabar wa sallallahu ta'ala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kama qataba kon loolu moo dajale wax yooyu ñu dajale ci njabarkat yépp wax nañu biñ dajee ñoom njabarkat yi dañoo wax Muusaa ni ko dañoo wax Firawna ni ko ndax danañu am ak pay bu fekkee ñoo not nee na Firawna ni leen bu ngeen notee danaa leen boole ci ñi ma gën a jege nee na Firawna ni leen bu ngeen notee dinaa leen boole ci ñi ma gën a jege mooy innakum idan la minal muqarrabin nee na ñu daal di wax Muusaa ni ko da ngay sànni wala ñooy sànni Muusaa ni leen sànni leen seen yet bañ jëkkee sànni ñoom njabarkat yi Muusaa ci boppam am na tiitaange xol ci yet yooyu ndax yépp dafa def ay jaan fees béréb bi del nee na nit ñépp am tiitaange ci jaan yooyu Firawna ak mbooloo mit jàpp ni danañu not jàppee ni danañ not yàlla wax yu Muusaa ni ko bul ragal sànnil saw yat ndax liñ indi moom du dara lu ak njabar rek te njabar du dara lu ñuy jennarloo ci bëti nit ñi waaye yow li ngay indi mooy liy wér ndax ab njabarkat du taxe ak fu mu mën a bàyyi ko bi ko yàlla wax yow loolu Muusaa daal di bég daal di sànni aw yatam mu doon jaan ju bokk ci jaan yi gën a rëy ci jaan yi ñuul kukk yor lu mat yor ñeenti tànk yu tal yu gudd nee na nit ñépp tiit mu talal ak doxam nee na lépp lum dóor genn bi rek moom jaan ji dafay moñaxe loola dammute ko bay dammute doj yu dëgër yi muy jaar ci kawam lépp lum jaar rek mu mokk rumbux nee na jaan ji ñëw di for jaan yi benn par benn wan na leen
mboolem lañ fa sànni woon ci ay buum ak yat ba jeneerloo ci bëti na ñun li ay jaan lañu ñuy daw jaani Muusaa jooju bi mu ñëwee dafa wan yépp nag njabarkat yi biñ gisee lii Muusaa def dañoo xam ni lañ defoon ñoom ak njabar la waaye lii nag ëpp na ak njabar ndax ak njabar it la ca wér mooy lu ñuy janeer la waaye du doon xaqiiqa mooy mën nañoo njabar bëti nit ñi daal bañ mel ni ñuy gis ay jaan waaye nag ñoom ci seen jëmmi bopp mën nañoo waat ne la ñu def du ay jaan bi lii dikkee di xaqiiqa nag di jaan dëgg wan na mboolem lañ fa sànni woon ci ay yataki buum ñu daal di rot sujjóot ñoom njabarkat yi daal di ne amanna bi rabbil alamin rabbi Muusaa wa Haaruun daal di ñun di gëm nañ borom mbindeef yi gëm nañu borom mbindeef yi yónni Muusaa ak Haaruun nee na mu ni leen di moom Firawna mun leen da ngeen koy gëm jëkk ma di leen ko digal kon xam naa ne kii mooy seen mag bi leen jàngal ak njabar ni leen nag danaa leen rey sëlëb leen ci datti tàndarma danaa leen mbugal mu tar Firawna bi muy wax loolu yi darajaam la doon bañ mu wàññi ko ci kanami bani Israël waaye wóor na ko ne Muusaa xamante wutoon ak ñiy jëkk lii ba tax mu di leen jàngal ak njabar waaye nag bëgg a woyofal jël bi moo tax mu ne leen innahu la kabirukum alladi allamakum sihra ni leen mooy seen mag mi leen jàngal ak njabar danaa leen daggate sëlëb leen mooy la uxatte anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin wala usallibannakum fi jutuuni naxli wala taalamunna ayyuna ashaddu adaban wa abqaa am leen waxee loolu ñu ne ko ñun de duñ la tànn ci li nu gis ci ay tegtali dëgg di duñ la fab di la teg ci kawam ñun nag gëm nañ suñ boroom boo fayoo ci suñ kaw boo fayantoog nu yi day fayantoowoo ak nun lenn lu dul lin gëm suñ boroom nangu ko topp ñaan yàlla ñoom njabarkat yi ni yàlla na nga nu defal ak muñ guñ mën a dékkoo mbugalum Firawna te yàlla na nga nu rey ci diine ñu dee di ay jullit Firawna bi njabarkat yi defee loolu yi mbugal leen mbugal mu tar daggite seeni loxo ak seeni tànk ci jëwaatle sëlëb leen ci ay datti tàndarma mooy ki jëkk def loolu ci lu ñaaw wa sallallahu ta'ala nga xam ni kon ba ñuy xëy dañoo doon ay njabarkat di ay yéefar ngoon gi ñu gon di ay jullit di ay shuhadaa muy ay way dee ci xare misaal daal martaba kiifar lañ xëy waaye gontoo martabam shahid nga xam ne kon yàlla moom jamono bu ne rek moo xam la muy def li alxuraan naan yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli mooy dafay dugal ak guddi ci biir bëccëg di fab bëccëg di ko dugal ci biir guddi loolu yi doxin woowu la doxe ci jabarkat yooyu yàlla Firawna dellu ñu not ko lu bari ci darajaam daal di wàññi ko ndax mbooloo gëm nañ ña ca des tëyu ga nga xam ne tëyu woon na ko am na ci lu wàññi ko ci seen xol ak donte ñi mënuñ ko feeñal noonu la yàlla ànde ak ñoom ñu continué di weddi taxul ñu gëm yàlla toftale xeeti mbugal yu mu leen di teg am ay ati bekkoor yu mu leen di teg waliya kaana bi azim wa sanani Muusaa daal di dellu mbooloo mi daal di tasaaroo bi tawxiidil aad qalbi ya rabbil muntaha natt yu bare bari waaye du tax rek walam yakilni li ahad fi safari wa baladi wax nañ ne Xasqiil mi doonoon
mu'minu ali firawna te liggéeyaloon ndey Muusaa kees ga ba mu juddoo ba mu koy sànni ci géej gi mustaghniyan anin nafar dañu Xasqiil moomu dafa doon jullit ku gëm Muusaa waaye daf daan nëbbu ak gëmam Muusaa demee bañ notante moom njabarkat yooyu ba mu not leen nag la Xasqiil dal di feeñal ak ngëmam wax nañ ni ci bi Xasqiil feeñalee ak ngëmam bi ñuy rey njabarkat yi la Firawna digle ni nañ ko reyaale ndax moom itam ab yàqkat la لم يلقني من اعترض أو من لقلبه القرآن جنج ci aaya boobu di wax ne وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم Xasqiil moom yi la alquran indi ci aaya boobu soxna si Xasqiil moo doon ki daan létt doomi jigéen Firawna moom itam dafa gëmoon yàlla bokk ci jaam yàlla yu baax yi ñu wax ni benn bés dafa nekk ak doom yi jigéen Firawna di leen liggéeyal مد لي الله البشر بجاي سيد daf daan liggéeyal doom yi jigéen Firawna nga xam ne moo leen daan létt leen ولي يمنه jël nañ ci Saïd ibn Jubayr mu jël ci Ibn Abbas mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bi ñu ma rañaanalee damaa romb xet gu neex nee na ma ni Jibril xet gi lu mu nee na mu ne ko xetu ki daan létt doomi Firawna وسبخت لي بالكنوز koy nettali xisa bi dafa benn bés منصرفا dafa nekk ci bopp doom ji jigéen Firawna di ko létt day ko peñe di peñe di waddee mu ni bismillah doomi Firawna yi ni ko sama baay ngay wax nee na mu ni ko déedéet sama borom di borom mbindeef yi di borom sa baay الله رب العالمين mu ni ko loolu dinaa ko wax sama baay على الحادي الأمين nee na bi mu ko waxee baayam woolu ko moom léttkat boobu ak i doomam yëpp ne ko kuy sa borom الله رب العالمين di sa borom mooy yàlla صلى على الحادي nee na mu dig la ñu defar ab buur في الملأ المكمل الروحنا والجسد ووهب له صلى الله تعالى عليه وسلم فئتين القصيدتين ولسعابته ما لم يكن قط لخيره صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخيره عليه رضوان الله تعالى وبشر بهما جميع الملأ الأعلى تبصيرا لا يفارق أبدا إن ربي لسميع الدعاء وما ذلك على الله بعظيم والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ba ka ca mujjoon di xale bu tuuti buy nam xale boobee moo wax yaayam ni ko muñal yow sama yaay ndax bismillahi rahmani rahim nee na ñu jël ko moom doom jooju mu doon nàmpal wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima laaj nañu Ibn Abbas ñu wax ci kaw lan ñi nga xam ne biñ doonee xale yu tuuti lañ wax kon ñeent lañ Iisa ibnu Maryama wax na ci ak goneem ak ka doon seere Yuusuf ak Saahibu Jurayj ab labbe la bu daan jaamu am jigéen ju ko tuumaloon njaaloo wax loo xale ba mu setal ko moom leen xale bii di doomi léttkatu doomi Firawna yooyu moo leen ñeenteel ahbabtu rabbal alamin
Asiya moom itam di bintu Musaahim soxna si Firawna ak niñ ko rey Yàlla wax na ci alquran ni wa daraba allahu masalan lilladina amanu imraata Firawna wax nañ ni imraatu Firawna moom yi mooy Asiya bintu Musaahim wax nañ ni ci bani Israël la bokkoon doonoon ku gëm ko sellal ak gëm daal jaamu Yàlla ba daana lay sax di doxi aajo génn dem ba ca àll ba mu di fa jaamu Yàlla di ñaan Yàlla ca àll ngir ragal ko def ci yootu moom Asiya moom yi noonu yi la daan dunde ñu ne ci loolu la daan dund ba ni ñu reyee Xasqiil ba ni ñu reyee soxna si Xasqiil soosi nga xam ne moo daan jaxasoo ñoom rey gu ñaaw yi nga xam ne dañ koo dugal ci ab pour moo ki doom ay jëf yooyu yëpp ñu koy jëf Asiya mi ngi leen di yër ci benn fenêtre ci palais Firawna di xool soxna si Xasqiil soosi niñ ko mbugale ak niñ ko reyee Asiya di jàkkaarloo ak moom biñ demee ba rey ko ba mu jeex moo ki doomam Asiya gis malaayika yi jël ruug yi yóbbu ko jël teraanga ji ko Yàlla fàggu ji ko Yàlla xaral mu gën a am kóolute ci Yàlla moom Asiya moom gën a dëggal diine Yàlla bi mu nekkee ci xaal boobu Firawna dugg si fa di ko xibaar mbirum soxna si Xasqiil ak li ñu def ak fañ jaar ak moom Asiya nag daal di tàngooru ngëm daal di koy dikkal mu ne ko tuskare ñeel na yow Firawna ay yaaka ñeme Yàlla dana Firawna ne ko xaj na ndox gi gaar sa xarit moo la gaar Asiya ni ko genn ndof garu waaye gëm naa ne Yàlla mooy sama borom di sa borom di borom dana Firawna woolu yaayam moom Asiya ni ko sa doom ji ak ndox mi mooy dugg si ngir rey gi ñu rey xaritam bu jigéen bi muy lettkat bi nee na Asiya ni ko dangaa bëgg ma wedd Yàlla waaye du ko def daal di continuer di wax nee na coow ba dañoo mujj fab ñeente daaj fal ko ci diggante bi takk ko ba mu dëgër di ko mbugal ba mu faatu nee na daaj yooyu ñu daajoon ci ay buum takk ko ci ay cëram di ko mbugal yooyu moo tax alxuraan di wax ni wa Firawna zil awtaad jël nañ ci Ibn Abbas mu wax ni Firawna dafa jël soxnaam soosi muy Asiya di ko mbugal ngir mu bàyyi diine jëm nekk te jàpp si ci diineem Allahu rabbul alamin nee na bi mu koy mbugal Muusa jaar fa mu ñaan ko ni ko ñaanal ma Yàlla mu woyofalal mu mbugal bi Muusa ñaanee Yàlla mu woyofalal ko booba la mujj yëg dara lu bokk ci métit wi ba nim Allahu rabbul alamin صلى على الحادي الأمين بالملأ المكملين من فرعون وحمله ونجني من الظالمين ووهب له صلى الله تعالى عليه وسلم في آيتين القصيدتين ولسعابته ما لم يكن قط لخيره صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخيرهم عليهم رضوان
رضوان الله تعالى وبشر بهما جميع الملأ الأعلى تبصيرا لا يفارق أبدا إن ربي لسميع الدعاء وما ذلك على الله بعظيم والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون الله تعالى والسلام وقال على المرسلين فرعون يا والحمد لله هامان رب ابن لي صرحا العالمين لعلي أبلغ أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى أعوذ بالله من yàlla nee na الشيطان Firawna bi mu jaaxlee ci mbiru Muusa الرجيم dafa wax Haamaan ne ko tabaxal ma بسم الله الرحمن ngir mu الرحيم mën a jot وصلى الله waxtaane تعالى asamaan على ba yërndu سيدنا ومولانا yàlla Muusa ji muy محمد wax وعلى آله وصحبه وسلم تسليما yàlla كما Muusa ji muy wax خاطبه من قال إن الله معنا أحببت رب yàlla dafa defaloon العالمين Firawna مع الأمين réer yi goo xam ne bunt bu ne rek والأمين bunti nguur rek ubbil na ko ko وانقاد bunti koom ذكر bunti xéewal bunti yëkkati bunti xéew الأمين moom bopp بكالكلي وجسدي yëpp ubbil na ko ci bunt yoo xam daal taxoon na mu yóbbaale nguuram bopp yi di leen jaamuloo bañ na ko أحببت jaamu رب woote ak du boobu العالمين nangul ko yàlla مع الأمين booleeg nag fanu gudd bi mu amoon والأمين kattan ak aaru وانخاد ذكره الأمين doole jeeg waxtaan bi nga xam ne moo nekkoon ci moom ba nit ñi di ko ragal ak limu mbooloom bëri ناجيت العرش العظيم wax nañ ni wéroon na wér bu toll بمعذر ni النذير mën naa toog ñeent fukki bés yoo xam ne ولي كان بعظيم وسانني عنه سديد du sëqat نهى بتوحيد الآن قلبي رب الملتهى ولم يكن لي أحد في سفري وقلبي maanaam fas wu gën a jàgg mbaa mu gën a إلي خاد في السفر قلي وحبي بظفر مستغنيا عن النفر wax na ne nguurug Firawna بخلدي dem na ba mat ñeenti téeméeri at yooyu لم gisul dara lu ko naqari ci يلفني biir nguuram مفارس وفيض wax na ne diir ربي boobu فارس bu ci masoon a siburu benn bés إبليس لا mbaa bu mas يبارس cee xiif benn bés rek bu ñemee woote جند yàlla kooku mu doon العفيف woote الأحد waaye nag diir bu toll لم noonu yi ينحني من gisoo ci dara lu naqari اعترى أو من لقلبه مراد fokk day ولي يقود في القرار ربي ما لم loolu ci la dem ak doole ju bari ji daal di digal Haamaan mi doon wax wasiiram ne ko liggéeyal ma benn taax ndax ma jot jóg waxtaane asamaan ba yër nu borom Muusa boobu muy wax borom Muusa damay wax ndax jot naam daal day fen غدا ولي Haamaan daal di digle ñu tawax dajale liggéeykat yi غير رقدي bàyyiwut kenn képp ku mën a liggéey dara ci ab tabax rek هدية الله ak foo mën a nekk ba wax nañ ne dajal na ba dajale juróom fukki junni ci ay maçon ñu bokkut ak ñi mën a baru واليوم بالله ak ñi leen di jàppale ci fànn yi ci des يعين من ñi شاء togg هو wàllu في ciment bi ak maçon bi di andi ay dénk مد لي الله البشر liggéey بجاه سيد yàlla di ko البشر jàpp ndalal mbir mépp ngir jaay rek ولي يمنه نصر ba mu amee ko ni mu ko bëggee لم أنح ci ما biir لم juróom-ñaari at يفدي mu kawe kawe goo xam ne benn tabax musta kawe noonu علمني الله العليم nee na Moussa loolu dis ci moom loolu yàlla wax yu ko يساو من ne ko bàyyi ko li muy def rek dama koy jaay waaye dinaa ko jàpp ci ak mbetteel وسبقت dinaa لي yàq lépp lu mu def ci wenn waxtu بالكلوم nee na taax moom yi منصرفا daan def بسفري bu
jant bi fenkee ناجيت ربي الكريم بكتب gudd ba أنوارها kenn xam fu takk ndër bi yàlla ko mais bi mu demee ba tabax ko ba mu àgg nag yàlla yabal fa Jibril mu ñëw dóor ko am laafam benn yoon rek tasaare ko ñetti dagg am ci benn xaaj bu tàbbi ci géej gi benn xaaj bi ànd la dem benn xaaj bi nekk ci soow nii la yàlla tasaaree tabax boobu mu doon tabax ci diiru juróom-ñaari at yooyu wax nañu ni bi mu ko tabaxee ba mu àgg ba mu yéeg ci kaw dafa jël fett jubale ko asamaan ba mu fettee ba mu deltee takk deret mu ne leen rey naa yàlla yi Muusaa am nañu ni danañ ñu tax dafa fexoon ba làkk ko rek bu nëbbu ko ba takkal ko sallallahu taala alayhi wa sallam fi aatayni al-qasiidati wal isaabati ma lam yakun qat li xayri sallallahu taala alayhi wa sallam wala li xayrihim alayhim ridwanullahi taala wa bashara bihima jamii'a al-mala'i al-a'la tafsiran la yufariqu abadan inna rabbi la samii'u ad-du'aa'i wa ma dhalika 'ala allahi bi'aziim wallahu 'ala ma naqulu wakiil subhaana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifuun wa salaamun 'ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil 'aalamiin. ba benn bés dajaloo nañ ci kanam Moussa ni ko yow ab jabarkat nga jaam nga bu bokk jaam Firawna dangaa taw weddi xéewal gi mu la defal ak yar gi mu la yar xattee rafetal gi mu defoon ci yow ndax sa yaay daf laa jël sànni ci géej taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima sa yaay jur la sànni ci géej ngir bon gi nga bon ak xam gi mu xam fi nga war a mujj ci lu ñaaw Firawna musal la ci lab gi nga naroon a lab musal la ci dee tàppoo la ci këram yar la toppatoo la def la ngay doom nga daw weddi ko def dikk doon ab noonam di xeex ak moom duñ la bàyyi mukk de te del si woo ci di ko nangu ko jaamu ak nangu ko liggéeyal te dinañ la mosal toroxtaane ak doye di luñ xam ci yow rek danañ ko def ndax yow xam nañ ne xale bu dëgg nga bu réew bu bon nga lay amoo tekkiwoo dara ci mu fen nee na yàlla bi mu xamee ni leen Moussa andil ci ay kaawteef ak kiimaan lépp nag amul leen benn njëriñ ndax taxul ñu jéem a soppewuñ ko loolu di ko xas ak wax ñaaw dinañu fab ko sànni ko ci kaw yàlla nattoo leen ay bugal ay kiimaan yu bari yu bokkul natt yooyu moom la yàlla lim bu juróom-ñeent moom la wax wala xalaatee naa Muusaa aayaatin bayyinaat ni Muusaa andil nañ ko juróom-ñeenti aaya yu bër mufassiroon yi juróom-ñeent la ñuy wax ni mooy eret ja ak soppi gi mu soppi seeni alal muy noonu bi yàlla boobu di Firawna sëlëb leen daal di dellu ñu not ko ngir dafa dellu ci noteer ngir dafa la bëggoon amul Moussa daal di dellu moom itam ci kuréelu bani Israël Firawna dafa daal di digal ay nitam ñuy togg bani Israël luñ attanatul gën leen a diisal seen i coono wax nañ ni benn waay bokk ci waa Misra daan na ñëw ci benn Israël yi ni ko jógal baleel ma sama kër ku noppee mën na ko demal ñàddal fas yi ak baab yi te dem rootale ma وليقود في القرار ربي ما لم يشاء yu diis ne jigéen ñi Xibt it daan ñëw ci jigéen ñi bani Israël seet ñi nga xamante ne ñu ci ëpp leen sonal di leen def loolu liggéey yu sant yu taq di leen teg luñu attan
duñ leen jox ak lekk قاد وخير bu bëccëg bi xaajee ñu jox leen wenn mburu ñu leen joxee xaaju mburu ni leen dem leen wenn mburu ni leen dem leen fàggule seen bopp lu ngeen lekk nee ñu dem di jàmbat loolu Moussa ni leen rek dimbali ko yàlla te muñ ndax suuf si de yàllaa ko moom te ku ko neex ci jaamam la koy jox te na ngeen xam ni ak mujj de way ragal yàlla yee ko moom nee na ñu ne Moussa ñun de dañu daan lor jëkk ngay dikk ñu lor ginnaaw boo ñëwee bu jëkk nag ñu masaan liggéeyloo danañu jox aw ñam waaye léegi bi nga ñëwee léegi de dañuy liggéeyloo te aw ñam sax duñu ko jox nee na Moussa ni leen amaana yàlla alak seen noon yi wootal leen ci kaw suuf xool nag ba xam lu ngeen di def asaa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastaxlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'maluun ne Firawna ki tam biñ bañee jàjju ñuy rekk ci seen kéefar googu yi ak sax ci jëf yu ñaaw yooyu ak tooñaange ji ñu daan tooñ Moussa dafa daal di ñaan yàlla ni ko sa jaam bii di Firawna di dafa bew ci kaw suuf rëy rëylu ci kaw suuf te aw ni tamit ko lere giñ fasante woon firi nañ ko sab daalit poosé nañ ko mooy wuute nañu ak sab daal di ko yàlla na nga leen jàppe mbugal moo xam ni da nga koy def mu doon mbugal ci ñoom doon ak waaru ci sama waa kër doon ak waaru ci ñi ñëw ci xëy seen ginnaaw nee na bi mu ñaan ñaan boobu nag yàlla toftale ay kiimaan bu ñëw rek beneen bu ko gën a muy ati bekkoor wàññi ko meññet ginnaaw bi yàlla yabal fa ab wal muy ndox mu bari moo xam ne leen alak فئتين القصيدتين ولسعابته ولسعابته ما لم يكن لخير صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخير عليه رضوان الله تعالى وبشر بهما جميع الملأ الأعلى تبصيرا لا يفارق أبدا إن ربي لسميع الدعاء وما ذلك على الله بعزيز والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين xamatuñ lu ñuy def loolu sax juróom-ñaari fan yoo xam ni wal moomu da moo fees del tàmbale ci gaaw ba ci gaaw أعوذ بالله من الشيطان nee na biñ demee ni Moussa ñaanal nu sa borom mu wuññal nu njàqare li ñu gëm la yabalal la bani Israël nee na yàlla nee na buñ Moussa ñaanee yàlla dindiwal moomu ci ñoom waaye taxul ñu gëm taxul ñu yabal bani Israël ci moom ومولانا محمد وعلى آله وسلم تسليما nee na yàlla saxalal leen ci am ñax ak i meññat loo xam ne mës ci sax lu jëkk loolu ci at moom mi wal mi jàll rek lañ am gis ci xeeti xéewal mosuñ koo gis waaye luñ gis rek dañ naan nii moom lañ daan mébét ndox mi ndeke du woon dara lu xéewal la jëm si woon ci noonu daal di am diir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk yàlla yebal fa njëréer mu lekk mboolem mbay moomu ñu doon tiitaroo lekkaale xobi garab ya lekk fleur yi waaye wut dara njëréer yi àgg nañ ci di lekk bunti néeg yi di lekk seen i yére di lekk seen i bagage ba ci xab yi sax njëréer yi ñoom di ko lekk di mujj di lekk dénk yi ñu tëyee néeg yi ak pont yi sax dañoo mujj di ko lekk ba seen i néeg di mujj di daanu ngir njëréer yu bari mu mel ni njëréer la yoo xam ne yàlla da leen natt woon ci ab xiif bu lim rek lépp lañuy lekk waaye loolu lépp nag waa bani Israël ñi ànd ak Moussa ñoom yëguñ ci dara dafa mel ni natt bépp ni ko yàlla Moussa ñaanal yàlla ci njëlbeen gi rek muy na nga ko def muy mbugal ci ñii di ak waaru ci ñii loolu la yàlla doxal dañuy jege natt bépp ci waa kër Firawna la yem waaye waa kër Moussa ñoom yëguñ ci bokk biñ gisee loolu daal ci yéemu daal di yooxuwaat coowati demati ci Moussa ni ko ñaanal nu yàlla ci lim la deel natt bii de bu dañee danañ la gëm danañ yebal bani Israël ñu ànd ak yow da ko jox ay deel ak i kóllëre Moussa ñaan yàlla wuññal leen njàqare njëriñ yooyu ginnaaw bu fa amee juróom-ñaari fan gaaw ba gaaw dañoo wax ne
Moussa bi muy ñaan yàlla dafa dem ci àll ba daal di joxañ penk bi ci yat wi ñeneen ñi daal di dem bàyyi ko. لم يلحني مبارز وفيض ربي بارز bi mu demee taxut rek إبليس لا يبارز ñu nangoo gëm Moussa جند mbaa ñu nangoo soppiku genn soppiku ci melokaan yañ meloon. لم يلحني من اعترى أو من لقلبه مراد te soppiku wuñ ñu am lu mat weer wala boog biir bu yàgg boo xam ne ci jàmm lañ nekk ربي ما لم waaye biñ soppiku yàlla yabalaat fa ay tey dañuy wax ne Moussa dafa dem ca beñ ba rek jàqi ko ku mel ni ay tey dañ ciy walwale ñëw sonal leen lool ñu dafa dugg ak dell seeni yére ak dell seeni bagaas kenn mënta teg aw ñam woo teg rek mu fees. te ñi àgg ci seeni yéene seeni mbari bët benn kaw du ko amati lépp te ñu bari fakkook seeni der te leen nelaw xamuñ fuñ daw jëm amuñ ci menn pexe. مدلي الله البشر بجاي سيد البشر bañ ci amul menn pexe ñu demati ci Moussa di ko ñaanal lu sa borom bu nu ñëwee njàqare lii de danañ cëppuli danañ la gëm te danañ la yabalal bani Israël. Moussa daal di ñaan yàlla مما يساو من حلول ñu firi pël rek ga ñu waxante woon ak moom وسبخت لي بالقلوب منشرفا بسفري ناجيت ربي الكريم بكتب سكري أنوارها وليجرون kenn mënul sax def dara loo xam ngir mbott yu bari booy lekk mbott yi dugg ci boo tëddee doo am lu may mbott yi dañ lay saloo ba fees dell mbott ci kaw mbott. wax nañu nit daana tabax lu mel ni ab kenn yëkkati ñam bi teg ko ca kaw ngir bëgg a mucc ci mbott yi waaye du am lu may rek mbott yi dañuy ñëw fees ci dell. الله رب العالمين صلى على الحادي الأمين في الملأ المكمل روحنا والجسد ووهب له صلى الله تعالى عليه وسلم في آيتين الخفيفتين ولسعابته ما لم يكن قط لخير صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخير معنى رضوان الله تعالى وبشر بما جميع الملأ الأعلى تبصيرا لا يفارق أبدا إن ربي لسميع الدعاء وما ذلك على الله بعظيم والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. léegi mu sonal leen am diir bu yàgg duñ lekk duñ naan lu wax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ñëwatee ci Moussa jàmbatati ko. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كما قال له من قال إن الله معنا أحببت رب العالمين والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وانقاد ذكر الأمين لكالكلي وجسدي أحببت رب العالمين ki man ku ne yàlla wan leen ko waaye day mel ni leen di dolli ak mbewte ak rëy ak continuer ci
ak kéefar mu dal leen di ñaan yàlla ba muy ñaan nag Haaruna moo doon wax amiin rabbana innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi hayati dunya rabbana liyadillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adab al-alim na Muusaa ñaan yàlla ne ko yow de yow yàlla dangaa may firawna ak i nitam ab taar ak i alal ci dundub àdduna ngir ñuy réer ci saw yoon ak ñi réeral yàlla yal na nga far seen alal yooyu قلبي يا رب الملتهى ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم yàlla yal na nga far seeni alal kaste seeni xol ndax duñ gëm mukk te dañoo gis mbugal mu tarde yàlla wuyu seen ñaan gi mooy xat ujibat da'watukuma fastaqima mooy nangu nañ seenu ñaan kon na ngeen jub te bu leen topp mukk yoon ñi gëmut yàlla dene Firawna ak i nitam dañoo amoon ci bagage yi adduna ak taarub adduna ak waajtaay ci or ak wurus ak xeeti yaaqut ak xeeti takkaay ak xeeti gànjar loo xam ne yàlla rek xam nam toll cosaanul alal jooju nag mi ngi bokk ci li Yuusuf dajale woon ci jamonoy bekkoor nee na mu des ci loxol waa Misra yàlla wax yu Muusaa ni ko lii ni ko danaa donnal bani Israayil nekk ci loxo yi niti Firawna ci xeeti marchandise gi takkaay danaa ko def jahaaran nit mooy jahran laa koy def léegi na ngeen ko wutal ak iid ak feet gu ngeen di def ca suufu sa Filistin ni ko na nga ko wutal bisub iid boo xam ne da ngeen fay sax da nga fay sax yaag sa waa kër ngir di ma sant di ma màggal ma jaamu ngir li ma leen di feet googu na ngeen ko jàpp ngir li ma leen di bëgg woon ci xeetu toofu ak mucc nit ñi féeteeg man ak alkande yi seeni noonu léegi bu wax yow loolu Muusaa daal di leen di digal ñu àbbu Muusaa daal di digal ay nitam ñu àbbu ay takkaay ci waa kër Firawna ne leen dafa am feet bu ñuy bëgg a def léegi yàlla wax yu waale ko ni ko it bu ñu yeboo àbb leen ay takkaay ndax duñ leen ko sañ a tere mooy li yàlla dogal rek takkaay yi nar na ko nangoo ci ñee teg ko ci loxoy ñii njàqare liñ nekk ak tartar yooyu tax na buñ leen àbbee kenn ku ne ñenn ñu ne fañ daan liggéeyee ñu àbbu ñooña takkaay yan ni dañoo am feet gu ñuy bëgg a def bëgg ñu àbbal ay takkaay ñi ma wuñ ko woon jiitu loolu waaye dogal bi yàlla dogal bu war a di ñëw ci seen loxo moo tax jàpp na lu ko am ci nee na ba bani Israayil àbbu ay takkaay ci niti Firawna dañu doon ci takkaay yëpp ñu génne ko jox leen wax nañ ne Firawna dafa digle takkaayul waa këram ak i doomam yëpp ñu génne ko abal ko ña daan liggéey fa ñoom ak la nekkoon ci biir seeni bëy ci xeeti takkaay lépp ñu abal leen ko waaye loolu mooy li yàlla namu rek nangu alal ji dugal ko ci seen loxo ci dul benn coono mais biñ demee ba loolu am nag Muusaa digal leen ni leen dañ fi jóge guddi sàngam ngir war a dem Baytul Maqdis bu digalee bani Israayil guddi ñu jóge fi guddi bi ñuy dox dañoo gëlëm xamatuñ fu ñuy jaar nee na Muusaa woo magi bani Israayil laaj leen gëlëmte li lu nu ko teg nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam bi mu faatoo ci Misra dafa daalante woon ak ay mbokkam ni leen bu ñuy génn Misra rek bu génn mukk bàyyi ko fi nañ ko yóbbaale ca suufu sa Quds ngir mën koo denc foofa dañoo jàpp ni kóllëre googu mu kóllërante woon ñu bëgg ko fi bàyyi nag moo andi réer gi waaye mu laaj leen ñu ne ko bira bañ ko denc de xamuñ ko dana Muusaa jóg di wër di jéebaane di wax ni ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko xibaar ku ci xam bàmmeelu Yuusuf na ma ko wax ci yéen waa bani Israayil diggante ñaar ñu ne mu jaar fa di ko wax ba romb ak màggat bi mu rombee màggat gi ni ko ndax bu ma la ko tekkalee li ma lay ñaan danga ma ko may nee na Muusaa nanguwut ànd ak moom ci kàddu yooyu ni ko xanaa ba ma laaj ko sama borom ba xam danaa la ko mën a may am déet nee na Muusaa bi mu laajee boromam ni ko li mu lay laaj li mu lay ñaan may ko ko mu ni ko ana looy ñaan mu ni ko dëkk ak yow ca aljanna nee na Muusaa may ko loolu nangul ko ni ko aja bismillah bi ñu àndee màggat gi ni ko mënuma dox xanaa kon da nga may tungoom nee na Muusaa tungoom ko bi mu demee ba jege dexug Niil jigéen gi ni ko mi ngi ci biir ndox mii de
Muusaa ñaan yàlla mu randaleel ko ndox mi bi ko yàlla randaleelee jigéen ji ni ko gasal fii bi Muusaa gasee génnee Yuusuf moom yi mu nekk ci kees mu nekk ci kees bu ñu marbo muy defal ko ay rafet nee na Muusaa yanu ko ñu yóbbaale ko suul ko ci suufu Quds. Urwa ibnu Zubayr wax na ni yàlla dafa digaloon Muusaa mu ànd ak bani Israil bu fajar jotee nee na Muusaa ñaan yàlla mu yeexal fenkuk fajar ndax mu mën a noppi ci mbirum Yuusuf nee na yàlla defal ko nee na jël ko gi ñu jële woon Yuusuf ci suufu Misra di ko yóbbu moo tax yahood yi ba fii nu toll li ñuy jël ñi dee ci ñoom ci suuf suñ mën a dee di leen yóbbu ci suufu suuf si ngir jëf gi ko seen yonente boobu jëfoon muy Muusaa jële nañ ci Abi Muusaa al-Ash'ari mu jële ci baayam mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wàcc ci benn arabi yu ca mooy benn kaw ga teral ko ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana loo bëgg nee na mu ne ko genn gileem rek gu may war ak bëy wu may rat nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam delluwaat laaj ko luy aajoom nee na mu ne ko ooma benn aajo bu dul loolu yi ma la wax nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ni màggatu bani Israil ga day moo gën a rafet lu ñaan yi daal di nettali xadis boobu yi ñu romb léegi ci xisab Yuusuf wax nañu Muusaa ba mu demee ba àgg ci géej gi gi di yëngutu bu tar sànni ay duus yu mel ni ay doj duus yu rëy di bëmb Yuusuf ibnu Nuun ni ko yow yaa kalimallah yow aji waxante yàlla ji ana foo nuy digal ndax Firawna day agsi na géej gaa ngi ci sunu kanam Firawna def la daal di dajale borom wax ni nañu leen dabi ne biñ geesoo Firawna di leen bëgg a dab géej gi nekk seen kanam nee na bi ko Yuusuf ibnu Nun laajee ni ko ana foo nuy digal nee na Muusaa joxe géej gi ni ko fii nee na Yuusuf ibnu Nun daal di jéggi géej gi waaju ko sax waaye nag dafa am nabi pas-pas bi nekk ci moom ak gëm waxi mursal bi pas-pas boobu la doxee ba bi mu ne ana fooy digle mu joxañ géej gi ni fii rek Yuusuf moom dafa daal di jéggi wax nañ ni weewu tànk fasam sax lal واليوم بالله يعين من شاء هو في قدير nee na mbooloo mi bi ñëwee ngir bëgg a def loolu Yuusuf ibnu Nun def mënuñ ko Muusaa amul jaaxle xamul nu muy def yàlla wax yu ko ni ko fabal yat wi nga dóor ko ci géej gi muy anit rek bi asaakal bahra nee na booba jamono boobu ndox maa ngi toll ci digg dolli ko ci fi géej gi dolli ko daal nga xam ndox mi day bari loolu boobu foofu lañ tolloon nee na Muusaa fab yat wi dóor ko ci géej gi nangu ko topp yàlla wax yu géej gi ne ko defal Muusaa nee na boobu dóoraatee wenn yoon nee na géej gi daal di xar وسبخت لي بالكلوم منصرفا بسفري nee na xaaj bu ne xarit bu ne rek nañ doj bu rëy di géej gi xaree nag بكتب ليس تريب léegi mbooloo mi daal di tàmm da nga gis waaye dugg ak fasam léegi dara du tooy ci moom nee na fukki yoon ak ñaar feeñ ci géej gi te booba mbooloo mi ànd ak Muusaa fukki jiit lañu ak ñaar jiitu bu ne
في الملأ المكمل عن روحنا والجسد لا تخاف دركا ولا تخشى الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد ووهب له صلى الله تعالى عليه وسلم في آتين القصيدتين ولسعابته ما لم يكن قط لخيره صلى الله تعالى عليه وسلم ولا لخيرهم عليه رضوان الله تعالى وبشر بما جميع الملأ الأعلى تفسيرا لا يفارق أبدا إن ربي لسميع الدعاء وما ذلك على الله بعظيم والله على ما نقول وكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yu bare bari moom lañ ko daan laaj mu di ci tontu yooyu kenn du ko mën dindi. jële nañ ci Abdullah ibn Salaam mu wax ne Muusa ba mu àggee ci géej gi wax ne yaa man kaana xabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal kaa'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana farajan wa maxraja. dafa ñaan yàlla bi mu àggee ci géej gi ni ko yow yàlla mi nekkoon jëkk lu ne te nekkal lu ne te gannaaw bu lépp ñàkkee yaay nekk yàlla na nga nu defal wuññiku njàqare akub génnuwaay. nee na yàlla wax yu ko ni ko anidrib bi asaakal bahra yàlla wax yu ko ni ko dóoral saw yat ci géej gi. nee na bi mu dóoree yat wi ci géej gi mu xar fa kaana kullu firqin kat tawdil